asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen di woy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir loolu rek mooy sunu yéene mu ñëpp jariñu ci tey nag mooy sunu ñaareelu leçon ci anglais mu doon matière bu am solo comme niñ ko waxee woon ci sunu première leçon bi kon kenn ku ci nekk na koy bàyyi xel bu baax a baax te def la tout pour man ko maîtriser incha allahu rabbi nag képp koo xam ne abonné gul mën naa abonné aimé vidéo bi mais bu ngeen gisee leçon boo xam ne jàpp ngeen ne defaguñ ko te ngeen itteewoo ko incha allah da ngeen ñu koy signaler rek ci commentaire ñu bàyyi ko xel comme ñu tàmbali leçon bi njëkkee ko ci benn laaj buy ubbi leçon bi ma huwa zaman what is a tense tense mooy jamono ak zaman yuzhiru mata yahdusul fi'l moom li muy feeñal mooy jëf ji kañ la amoon buñ ne tense mooy az zaman buñ ne zaman mooy jamono nag ci ngay xamee li xewoon kañ la ndax lu passé la fil maadi past wala lu teew la fil xaadir présent aw fil mustaqbal wala lu ñëwagul la muy futur léegi nag ci anglais dañuy am ñetti azmina raisiya muy past present ak futur past mooy almaadi present mooy alxaadir futur mooy almustaqbal ñetti temps yooyu la ñuy am ci anglais mën nga ni sax ak ci beneen làkk bu dul anglais ndax làkk yëpp boo xool mi ngi composé woo maanaam nit ñi li ñuy wax mi ngi composé woo ci lu passé lu jàll lu ñuy waxaat wala lu teew ñu di ko wax wala lu ñëwagul ñu di ci wax daanaka ñett yooyu ci la mbir yi composé woo léegi nag ci biir temps yooyu past dafay mën a nekk past simple past continuous mooy past progressive wala past perfect mooy wala aussi past perfect continuous buñ ne continuous mooy progressive buñ ne fu ñu waxee continuous xamal ne mën nañ faa wax progressive fu ñu waxee progressive xamal ne mën nañ faa waxee continuous pour mu bañ a jël temps comme mën nga ne past simple past continuous past perfect continuous wala nga ne present simple wala present progressive wala present continuous yooyu yëpp mën nga ko wax ni ki nga mën a waxee ne future simple future progressive future continuous wala future perfect continuous du moins dégg nga kon yooyu incha allahu rabbi dinañ ko détaillé léegi nag ci sunu leçon tey bi dafa am lu ñuy njëkkee muy al azmina al basita ak al ashkal al muxtasira ñaar yooyu la ñuy ñëw mooy ci temps simple yooyu ñu doon wax léegi muy past present ak futur ak al ashkal al muxtasira mooy contracted forms mooy forme yi nga xam ne forme contracted la maanaam baat bu waroon a gudd ñu def ay mbir ba gàttal ko loolu danañ ci ñëw incha allah ndax loolu xam ko am na solo ndax des fois nga xam baat bi mais niñ koy bindee nga dul xam ba tax na doo mën a xam sax li wax ji di firi ñu njëkkee ci azamanul xaadir al basit mooy the simple present moom nag the simple present yustaqdam li taabir anil xaqaiq mooy fact ay al aadat mooy hobby ami routine al yawmi mooy daily routine yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo ci présent simple bu fekkee da nga ko bëgg utiliser moom present simple nan nga koy forme bi mooy da ngay def subject add verb mooy da ngay def sujet daal di yokk verbe bi dégg nga mooy da ngay def fa'il daal di def fi'l dégg nga loolu mooy base forme bi léegi nag ñu bàyyi xel ne bu dee ci present simple he ak she ak it ñoom dañ ci yokk s ci fi'l bi maanaam boo nee he wala she wala it fi'l ba ciy tegee danga ci yokk s bu dee ci present simple exemple nga ne I play football ana al'abu kuratul xadam you read a book anta taqra'u kitaaban he plays gis nga waxoon nañ la he she ak it ci verbe ba cay tegee ci présent simple danga ci yokk s moo tax ngay wax he plays football huwa yal'abu kuratul xadam bu dee she nga ne she reads every day
hiya taqra'u kulla yawm moom dafay lire chaque jour koo xam ne dafa am amour ci lecture. ñu dikk nag ci règle spéciale niñ nga waxee woon sànq ci he ak she ak it nga ne he works she eats it reigns gis nga benn bu ci nekk verbe ba sa tege dañ caa yokk lan s. he works mooy lan mi ngi travail, she eats mooy mi ngi lekk, it rains mooy mi ngi taw. bu dee ci négation bi mooy négative bi ak nafyu su boobaa soo koy formé da ngay def subject et don't wala doesn't add verb mooy da ngay def subject plus don't wala doesn't daal ci yokkaat verb. loolu mooy lan moo wala ñu ne la don't wala doesn't mooy don't bu fekkente ne si I la wala we wala you wala they, mais doesn't bu fekkente ne si she la wala he wala it su boobaa doesn't lay jël. exemple I don't like tea laa uhibbu shaay man bëgguma ataaya. wala nga ne he mooy he boobu waxoon nañ la ko ak i mbokkam he it ak she ñoom ñooy jël doesn't. exemple nga ne he doesn't go to school huwa laa yazhabu ila al madrasa. bu dee da nga cee bëgg a laaj question nan nga koy former ni nga koy former mooy da ngay jël do wala dash. do encore moom mooy ànd ak I we ak you wala they yooyu lay àndal. fekkee does nag moom mooy ànd ak he ak i mbokkam he she it. exemple bu fekkee da nga koy former question bi da ngay def do wala dash please mooy add subject add verb. exemple nga ne do you play football da nga jël do def subject muy you daal di indi verbe muy play football dégg nga. exemple nga ne do you play football hal tal'abu kuratal qadam ndax yow da ngay jouer football. does she like milk ndax moom dafa bëgg meew. waaye nag boobu ku jigéen ngay laaj maanaam yow yaa ngi laaj ndax moom mu jigéen ma dafa bëgg meew. does she like milk hal tuhibbu al halib ndax moom bëgg na meew. léegi nag ñu dikk ci the simple past jóge nañ ci the simple present ñu dikk ci the simple past al maadi al basit moom nag yustaxdam li taxaddus an afaalin xadasat wa intahat fil maadi maanaam fekkee xew-xew bi dafa am ba jàll jeex su boobaa la ñuy jëfandikoo lan the simple past. exemple nan nga koy former bu fekkee da nga bëgg a jëfandikoo li ñuy wax the simple past mooy da ngay def subject ak verb past form. exemple nga ne I studied yesterday darastul baarixa mooy démb doon naa jàng kon waxtu wi nga koy waxee fekk na jàngoon nga ba pare démb nga doon jàng. she went to school zahabat ila al madrasa waxtu wi nga koy waxee ku jigéen ki moom demoon na ci école ba pare. you watch a movie shahidna filmam maanaam seetaanoon nañ benn film. waxtu wi nga koy waxee kon seetaanoon ngeen ko ba pare. ñu dikk nag ci benn règle comme niñ koy waxee bu dee al fi'l al aadi su boobaa soo koy def past simple dee nga ci yokk. bépp verbe ordinaire boo xam ne ci anglais danga kaa bëgg a yóbbu ci past simple su boobaa dee nga ci yokk. bu fekkee ne yeneen verbe yi mooy verbe irrégulier yi yooyu moom liñ leen di conseil mooy ngeen mokkal ko loolu rek moo la si mën a génne sinon da nga xam verbe bi mais changement bi ciy am mooy tax doo ko xam doo comprendre lan la. alors que mën nañ la indil verbe boo xam ne ci dem ak dikk lay wax mais ni mu changé mooy tax doo ko xam. comme exemple ci al fi'l ghayr muntazim mooy verbe irrégulier go dafay changé bu dee ci past doon went bu dee eat doon ate kon da ngay gis ne dafay am changement. léegi nag bu dee ci négation bi mooy ci négative bi négation bi boo ko bëggee forme da ngay def subject et didn't adverb mooy base forme bi. exemple nga ne I didn't study mooy lam adrus I didn't study lam adrus jàngu moon. wala nga ne he didn't go home lam yadhab ila al bayt he didn't go home lam yadhab ila al bayt mooy demul ci kër ga. question bu fekkee da nga ko bëgg a former encore ci past boobu lan ngay wax
da ngay dindi did please nga yokk ci subject nga yokk ci verb. Exemple nga ne did you sleep early? Did you sleep early? hal nimta mubakkiran? Did they visit you? hal zaaruka? ndax ñoom seet si woon nañ la? moo xam ku feebar nga koy laaj ndax sa waa classe seet si woon nañ la? Did they visit you? ndax ñoom ziyaare woon nañ la? ñu dikk ci al mustaqbal al basit mooy the simple future. kon jóge nañ ci the simple present ak the simple past ñu dikk nag ci the simple future. moom the simple future mooy al mustaqbal basit yustaxdamu li taxaddus an ashya'in sa taxaddus fil mustaqbal. moom fan lañ koy jëfandikoo mooy dañ koy jëfandikoo ngir wax xew-xew yoo xam ne wala mbir yoo xam ne amagul waaye nag dina ami amagul waaye dana masa ami incha allah. forme bi mooy nan nga koy jëfandikoo bu fekkee da nga bëgg a jëfandikoo li ñuy wax the simple future mooy al mustaqbalu basit mooy da ngay def subject add will add verb noonu nga koy former. exemple nga ne I will study tomorrow. sa adrusu xadan incha allah. exemple nga ne I will study tomorrow mooy dinaa jàng suba. wala nga ne she will come soon. sa taati gariban. exemple nga am koy xaar ñu ne la anamu nga ne she will come soon. dina ñëw léegi ci kanam incha allah gi nag ñëwut ci kii bi maa ko ci boole dégg nga. wala nga ne we will travel next week. sanusaafir al usbu al xaadim mooy ci semaine bii di ñëw incha allah danañu tukki. travel mooy tukki. kon nga ne we will travel next week. sanusaafir al usbu al xaadim. léegi nag bu fekkente ni si da nga kaa bëgg a yóbbu ci négation mooy négative bi encore sa futur simple. bu fekkente ni si da nga ko bëgg indi ci négation bi mooy négative bi suba lan ngay indi da ngay def subject will not wala won't. will not nag won't mooy contracted bi danañ ñëw ci contracted incha allah. please verb mooy da ngay indi subject mooy fa'il bi nga indi will not wala nga indee ko won't bu la neexee nga contracté ko ñoom ñaar ñoo yam après daal ci teg verb mooy lan I want to go. lan azhab I bi mooy subject bi want mooy will not wala want go mooy verb nga ne lan azhab I want to go. wala nga ne he want to eat now. lan yaakul alaan. bu fekkee dañ ci bëgg a former moom futur boobu futur simple bi bu fekkee dañ ci bëgg a poser question nan nga koy former da ngay def will add subject add verb mooy da ngay def will yokk ci subject yokk ci verb. exemple boo bëggee laaj hal sa taati gadan mooy ndax yow mii ma jaakaar lool ndax suba di nga ñëw. nan naa la wax ne will you come tomorrow ndax yow di nga ñëw suba wala ndax di nga ñëw suba. bu fekkente ni si ba tey ci exemple yi will they help us wala nga ne will they help us hal sayusaaidunana ndax ñoom dinañu dimbali. exemple nga nekk ci cas boo xam ne da nga soxla ko la dimbali ngay laaj ndax ñoom dinañ ñëw dimbali ñu nga ne will they help us ndax ñoom dinañu dimbali. léegi nag ñu ñëw ci verbe to be boo xam ne defoon nañ ci leçon ci première leçon bi leeraloon nañ ci lu bari. ñu dikk nag ci beneen forme buñ koy leeralaatee mooy fii niñ koy indee tey ak nañ ko indi woon bokkul. kon képp koo xam ne bëgg na ci lu gën a leer mën na dem ci leçon bu njëkk bi. exemple verbe to be dafay changer ci présent dafay changer ci passé dafay changer ci futur maanaam ñetti temps yooyu noonu bu mu ci ñëwee rek day changer. bu ñëwee ni muy présenté wu fii maanaam ni muy mel chaque bi dafay changer ak bu ñëwee ci passé bu ñëwee ci passé ni muy mel ak ni muy mel ci bu ñëwee ci futur du bokk. kon mooy yooyu aussi da nga koy jàng mokkal ko ay règle yoo xam ne boo ko mokkalut daf lay topp à l'avenir. bu dee ci présent mooy présent verbe to be yi nan la ciy mel ni mu ci mel mooy bu dee I da nga naan I am. he is wala she is wala it is. we are they are. exemple nga ne she is happy. here Saïda moom ku jigéen ki dafa kontaan wala dafa bëgg. bu dee past dafay jël was wala were. exemple nga ne they were tired. kaanu muta'abbina ñoom dañoo sonnoon
wala future nga ne will be future xam nga verbe infinitif bi moo doonoon to be bu dee ci future bi nag to be ngay changer daal di fay indi will maanaam da ngay dindi to be def ci will mu doon will bi au lieu que mu doon to be exemple nga ne I will be a teacher saakunu mualliman comme yaa ngi jàng wala yaa ngi def dara bëgg a doon ab jàngalekat à l'avenir nga ne I will be a teacher saakunu mualliman bu dee verbe to have aussi indi woon nañ ko ci leçon bu njëkk bi encore mais bu fekkee moom it ci présent ni mu mel ak ni mu mel ci past ak future dafay changer bu dee ci présent man ngeen have wala has kon have fan lañ koy jëfandikoo bu dee ci I wala we wala you wala they waaye bu dee has fan lañ koy jëfandikoo mooy ci he ak i mbokkam he she it exemple nga ne I have a book indi kitaabun I have a book indi kitaabun am na ab téere du ay téere mais ab téere la bu dee past nga ne had comme exemple nga ne she had a car kaana indaha sayyaara she had a car kaana indaha sayyaara bu dee future nga ne will have comme ni nga ko waxee woon ci to be infinitive bi mooy to have nga dindi to be remplacer ko ak will mu doon future exemple we will have time mooy yaa ngi bëgg a waxtaan ak ñun mais dañuy jàng amuñu temps ñu ne la we will have time mooy ci kanam tuuti danañ am temps pour mën a waxtaan wala dara mooy danañ ami temps daal ci kanam danañ mais pour l'instant moom amuñ ko kon ñu dikk nag ci time expression mooy kalimaatun tadullu ala zaman ay baat yoo xam ne foo ko dégg da ngay xam ne ci jamono lay wax exemple nga ne always mooy daa iman loo xam ne daa iman day am nga ne I always study sag maanaam jamono bu nekk rek damay jàng wala usually mooy aadatan loo xam ne des fois lay am nga ne he usually eats breakfast koo xam ne taamul di ndekki wala dara nga ne he usually eats breakfast bu dee axyaanan ak aadatan xaw nañu jege mais ba tey bokkuñ ci mooy sometimes exemple nga ne we sometimes play des fois wala léegi-léegi ci yenn jamono yi danañu play danañu jouer wala danañu yooyu bu dee yesterday mooy albaarixa mooy démb I worked yesterday mooy démb doon naa liggéey bu dee today mooy alyawm today nga ne she is happy today bu dee tomorrow mooy gadan nga ne they will travel tomorrow ñoom danañu tukki suba they will travel tomorrow bu dee last week mooy al usbu al madi mooy semaine bi passé exemple nga ne I went last week mooy lan demoon naa ci semaine bale passé mooy last week bu dee next month mooy ash-shahrul xaadim exemple nga ne I will start next month nga ne ma yow sa cours yi ngay def kenn nga koy tàmbali ma ne la I will start next month mooy ci weer wi ñu jëm incha allah dinaa ko tàmbali kon yooyu mooy yenn baat yi nga xam ne boo ko déggee rek da nga xam ne lii ci jamono lay wax ñu dikk nag ci contracted forms mooy al ashkal al mukhtasira fi lughati al ingiliziya yooyu mooy lan mooy what is a contracted form maa hiya as-sigha al mukhtasira mooy lan hiya damju kalimatayni li tusbih kalimatin mukhtasira li tashili nutq wal kalaamu sari' mooy nga boole ñaari baat ngir mu doon benn baat bu gàtt lan moo tax ñu koy def li tashili nutq ngir tudd gi ñu koy tudd mën a yomb waaye tamit wax ji ñuy wax mën a gaaw bañ a jël temps mooy contracted form foo ko jëfandikoo mën naa jël ci yow 2 secondes boo ko jëfandikoo wuutoon mën naa jël ci yow 5 secondes wala 4 mooy kon boo ko jëfandikoo da ngay gagner sa temps waaye day tax li ngay tudd ko yomb exemple su ma nee ayam xam nga ne ma ne am moo ko gën a gàtt am moo gën a gàtt ayam kon ayam boo ko bëggee def contracted da nga naan am bu dee do not da nga xam ne don't moo ko gën a gaaw do not kon boo ko bëggee def contracted da nga naan don't ñu dikk nag ci verbe to be ci anam yi ñu koy defee contract exemple I am ngay wax rek mu jeex au lieu que nga dikk naan I am da nga naan am you are nga ne you're he is nga ne his yooyu nag traduction yi mi ngi noonu I am mooy ana akunu you are mooy you're mooy anta takunu he is wala his
mooy huwa yakunu. bu dee she is nga ne she's, hiya takunu. It is mooy it is, it's. It is mooy it is. léegi nag contractive mooy it's mooy huwa wala hiya, waaye nag boobaa li gayril aqil lay doon, mooy niñ ko leerale woon ci leçon bu njëkk bi. We are nga ne we're mooy nahnu nakunu. They are nga ne they're, hum yakununa. dégg nga. Ana saidun, I'm happy. Ana said, I'm happy. au lieu nga naan I am nga naan am. She's my sister. au lieu nga naan she is my sister danga naan she's my sister. hiya ukhti mooy sa mbokk rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen. We're students. au lieu nga naan we are students danga naan we're students. nahnu tullaabun ñun ay étudiants lañ. bu dee ci verbe to have contractive bi nan lay ñëwee. exemple nga ne I have au lieu que nga naan I have danga naan have wala I've. ladayya. You have nga ne you've. ladayka. He has nga ne he's. ladayhi. She has nga ne she's. ladayha. We have nga ne we've. ladayna. They have nga ne they've. ladayhim. Exemple nga ne I've a book. ladayya kitaabun. I've a book. They've finished. laqad intahu mooy nga am ñoo xam ne dañ doon liggéey ñu ne la nañ nga ne j'ai fini ñoom pare nañ. bu dee ci mustaqbal mooy futur bi soit will lay doon ñu dikk nag ci nan lañ koy contracté. exemple nga ne I will au lieu que nga naan I will boo ko bëggee def forme contracté danga naan I'll mooy sa akunu nangam wala sa nangam. bu dee you will nga ne you'll. bu dee he will nga ne he'll. bu dee she will nga ne she'll. bu dee we will nga ne will. bu dee they will nga ne they'll. Exemple I'll come tomorrow sa aati gadan mooy demain dinaa ñëw. tomorrow demain dinaa ñëw incha allah. exemple beneen exemple bi nga ne she'll help you. satusaa'iduka. she'll help you satusaa'iduka. kenn dina laaj ndax diw dina ma dimbali nga ne she'll help you dana la dimbali moom ko jigéen ki. léegi nag bu dee charte moo xam an-niyya wala at-tamanni suba wold lañuy jëfandikoo wold. exemple nga ne I wold su boobaa nan lañ koy contracté danaan id kunt sa afaan nangam ak nangam law nangam nangam. exemple you wold nga ne you'd. he wold nga ne he'd. she wold nga ne she'd. we wold nga ne we'd. they wold nga ne they'd. exemple I'd like some water. yow yaay wax nga ne I'd like some water. awaddu ba'dul ma bëgg naa tuuti ndox comme nga doon la ñaan kenn ne ko may ma tuuti ndox rek. she'd go if she called. kaanat satadhabu law istata'at. ñu dikk ci an-nafyu mooy not nan lañ koy contracté comme nga ne is not nga ne isn't boo koy contracté danga naan isn't mooy lay sa nangam lay sa xam nañ ne day dàq. are not nga ne aren't mooy lay su encore. was not nga ne wasn't lam yakun. were not nga ne weren't mooy lam yakunu. do not nga ne don't. does not nga ne doesn't. did not nga ne didn't wala didn't dañ koy wax. bu fekkee have not nga ne haven't. has not nga ne hasn't. will not nga ne won't. cannot nga ne can't. cannot mooy can't not. cannot mooy cannot mooy mënoo la yastati'u nangam. ñu jox la exemple I don't like coffee. la uhibbul qahwa mooy bëgguma café nga dem fenn ci benn restaurant wala dara ñu laaj la ndax bëgg nga café nga ne I don't like coffee. la uhibbul qahwa. wala nga ne she isn't at home. laysat fil manzil loolu laaj la xale bu jigéen boo xam ne daanaka moom day dox rek nga ne she isn't at home nekkul ci kër gi de. wala nga ne they won't come mooy lan yaatu nga am ñooy xaar di wax ne duñ ñëw lan yaatu they won't come. xulaasatu dars ñu gis ne ci biir leçon bi jàng nañ ci différentes temps yi mooy lu ci mel ne past présent ak futur. léegi nag loolu danga koy jàpp bu baax a baax xool temps bu ci nekk nan lañ ci ko maanaam nan lañ koy conjuguer boo ci bëggee a wax
waaye nga xam ne kullu zamanin lahu qawaa'iduhul xaas li tasrifil af'aal kon temps boo ci gis am na ay règle yoo xam ne bokk ko moroomam ci ni muy defee tasrifil af'aal mooy verbe bi ni muy changé léegi nag ci liñ mujjee jàng mooy al askaal al muxtasira yooyu dina la jàppale ci boo bëggee wax waaye tamit dina la jàppale ci boo doon lire dara bu ñu bindee dara nga xam ko beneen conseil bi ñuy leen di jox mooy verbe irrégulier yi ngeen mokkal ko ndax yooyu dafay changer te boo ko mokkalut day ñëw ci baat doon lu yomb te doo ko xam kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax fii nag la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon di ñaan képp koo xam ne abonné gul mu abonné aimé vidéo bi wax ñu seeni xalaat ci commentaire yi aussi partagé ko ngir njariñ li mën a yaatu di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf